Baol Com pour avoir une bonne communication. Baol Com, bienvenue chez vous. Mami, bu ko nexé sa sans dépenses mom bu ko nexé mu téñu à vie parce que nim ñu wara yoré nañu yoré nim ñu wara jappé lañu jappé ñul formation make-up kessa lañ wax dañ ci bolé bop dañ ci lettre lu nekk lañuy jangal té ñun make-up rek lañuy def inshallah paré na ci bu baax baax parce que bu féké né mami comme niñu suñu yaay téwé non lañu téwé ñun paré nañ ci pour ñu and ak mom ci lépp lu mu bëgg man de inshallah man faaki né suma fi joge mom mo nan ma demal mo kol nga sa bop parce que lim ñu wara jangal lepp jangal nañu ko amatuñu leen lo xamantene dañ koy dem di jangi waat feneen ma sha Allah lepp lañu jangal lepp lepp te man lim ñu gëna nexé ke sama yaay sax man ni ma téwé day wo sama yaay daf may lijeenti ku ci wacc tay ji ni daf lay wo ba xam egg nga wala ego lolu rek sécurité la ala diko gëreum di gëreum tonto magor aslo ay ñom jaay ñom daanta ñom ñepp niñ fi fekk ñu ubil ñu porte yépp jaaxlé ñu fi ci dara na ñew parce que fi mom ma sha Allah do amé stress kenn du la gëdd kenn du la défal li kenn du la défal la yow yaay tok ba sa li ñun mami bañ nañ ko ba sax morom lañ ko def su diké lu nekk lañ koy wax muy rétane musu ñu gis ben karam bo xamanté ñagas na ci mom
Assalamualaikum. Ok, main tu du binta. Bok kon ci formation mami. Mami mbay. Nta mo bok ci mami dama ko gis moy make-up lu rafet di maquillage lu rafet motax ma ñewon pour bok ci. SPA Beauté mom jamm mo fi am ak salam ak jamm ju bari sa mo fi am. Na mami daf ñu teyé comme rak bu mbokal day ak bay. Yar ñu tamit suñ wacce mu ñuy man dal mënuma wax ci mami dal. Wa jangal na ma ke da man munuma won sax te crayon moma jangal bama te crayon yarma heur buma wacce mu wo sama yaay lu ne munuma wax ci mami pour def formation parce que buñ ñëwé dinañ ci am yar mami dina lay jangal make-up jangal len lett ak lepp lu fi am ci salon bi dina lañ ko jangal ñëmé na ké parce que mami jangal na ma make-up jangal ma maquillage ak pour loxo bu set ak yépp dina wax aussi ñu jappalé mami bu baax parce que mami ku baax la ku yarou la aussi ku bëgg ay raxam la Assalamu alaikum. Maangi tuddu mami. Di gérante SPA Beauté. Matricule Jourbel. Escale. Xalé lay jox seen attestation. Ma len won defal ben formation bo xamantene ci walu maquillage la. Ño xamantene ni biñ fi ñew amuñu won sax. Mew tenir tracer crayon wala dara. Tay nak ñu dem ba def li yépp. Sama fierté la dal sama contentement la vraiment formation bi 1 mois la ñu xon que ni mom la wara durer mais man bëgguma dal liggéey bu salté bima démé nak ma xol que ni formation 1 mois biñ wax mënul nekk ma pousse ko ba 3 mois xalé def nañ ci 3 mois presque man mom dama leen ubbi lon buntu yépp parce que dama leen defoon comme rak ma bokal nday ak bay privé wu ma leen won ci dara su mu don liggéey bop ñom ñep dañuy ñew taxaw ma wan leen neneen li tam ci la bok waaw lakatu mo leen won wanuma leen won ci neubuma leen won dara dal buñ makiyé won ba paré bu may def bop dañuy ñew dama leen di won ñew leen gën suuf ñep ñu suuf 3 personnes la doon formé ma c'est la première fois ñuy formé amna sax ñeneen ñoo xamantene ni bëgg nañ après biñ ko gissé wa inshallah bëgg nañ ko ndax ki ni même ki ni ci la bok ci deuxième clip wa nañ ñaan yalla rek ah ndax bi mom bi moy début bi nañ yalla yalla bi di ñëwaat nek ay 10 personnes wala lu ko upp inshallah ku bëgg bok ci formation bi c'est simple inscription bi 70000 la 70000 dañ koy def deux tranches boy dugg 35000 ngay joxé après bu formation bi di waji jeex nga joxé yenen 35000 ci dess premier 35000 bi ci lañ lay jëndal ben visage bo xamné ci ngay commencer make-up tracer et tout ñu jëndal la quelques matériel yo xamné dañ koy utiliser crayon ay pinceau blender fond de teint poudre yo xamantene di nga meuna utiliser commencement bi après buñ démé ba ci bir mën nga démal sa bop dañ la jox t-shirt tamit bo xamantene ni suñ numéro mo ci nek ak suñu logo wa mën na né lima leen jangal tari nañ ko ci cobaye parce que am dañ ma bét sax amna ño xam amna comme par exemple ké binta ndax man yaakar mu won tay que ni dina def li vraiment yaakar mako won parce que bimu fi ñew mënul tracer mënu ko bima kay wax dama nan ko yow da nga tayal lu bax do ko def ni la ko don waxe mune après par la suite ni mi gisse morom bi di gor gorlu muy dem tabit ba tabit ya mu gën xam lool inshallah lool bëgg nañ ko parce que au lieu ñu leni genn ñuy défé stage benen salon xam nga dañu wax ken stage benen salon lañ ko wara défé mais man ma len bëgg té fi 2 mois yo xamanteni ni dañ koy nekkat ak man ñu gëna mokka wa lol mom man ma len koy may ci sama doole man ma len koy may ci sama doole def 2 mois yo xamantene man ak mom man ak ñom dinañ ko nek ma gëna sétal loxoy bu soobé yalla wallahi dama contane lol suma koy wax sax sama xol day fess barki serigne touba ndax té man dama nan man tolluma fi numa wara mëna taxawé di jangal nit yenn yi numa wara mëna taxawé man di jangal nit ba koku di tari sang amna ben instant ma taxaw sama yaram dafa daw ndax dama nan ba xam man ma jangal ñi
ndax man aussi don na dem ci ay salon du tarbiyu di def comme ñom ni ñu don def taxaw na mané xawma dal sentiment bu da xawma naka la ko mëna expliquer dal na ndax bu len neexon ma wo len du ngeen ñew ku ci nek japp sa ñam ne mami dafa sonlé mais defo len ko vraiment ñew ngeen soutenir ma ngeen assister ci lepp content na vraiment sama xol sédd na ni sante nak di gëreum ñuma fi nekkal dool ndjay la petite ñom ñepp ma ngi leen sante di leen gëreum nday adda suba limé da bay juu ma ngi leen sante bu baax awma sen fay vraiment ndax ñu ngi may jappalé ci liggéey bi taxaw nañ ma bëgg nañ ma té ñu ngi may xolé bëttu mak luma leen sante duñ ci tek baat barki serigne touba luma leen sante duñ ci tek baat dañuy def té aussi duñ ma won kanamu yow da nga mëna sante liggéey wala da nga nangam ñeneen ñi tamit ñi def formation même chose bu leen neexon ñu ñëw fi di def formation buma leen sante lettu ñu né dédét lettu ñu dañuy def formation mais luma lay wax def len dañ koy def sans ñu tek ci baat merci beaucoup di gëreum as ak magor merci beaucoup Avoir une bonne communication. Baol Com, bienvenue chez vous.